waaye ñaareel bi mooy fan yi ñu ngi may àkk ne sëñ bi doo wax nag yabeel bi ëpp na. am na benn journaliste bu bind ne dañ laa agressé jël ci yow 8 millions sëñ bi journal yaa ngi wax rek te ñii daf ñuy déshonoré waxal. ma ne ko boo jëlee takkaay te bés bi jotagul du sax bés ak ñëw dinaa jël takkaay bi danañ xam lan la. yàlla du bàyyi ñu agressé ma wallahi ak ma ko nen naa si kan mooy nekk ci ndigg ñay dëgg di la jam mënta nekk yonent yàlla Muhammad boot la dëgg jam la loolu mënta nekk. danaa tontu agression boobu lan la man maa tudd lu kenn bëggul ñu tudd ko ku ko tudd dañ lay rey sax maa jaay sama bakkan tudd ko mooy nos doska danaa ko leeral nos doska mooy lan. ñetteel bi ñu ne sëñ bi mi ngi perturber Sénégal naan pétrole am na fi fer am na fi magnésium am na fi cuivre am na fi te Sénégal a ngi dee ci ndóol mi ngi wax rek nañ wax fan la ak naka la ko xamee. ngeen mooy ma tàmbali conférence bi ma mujjee ko jeexal ko ma soog a yeewee ko wala ñu taxawal fii ñu ñaan yeewee ko mooy l'islam et la jeunesse l'islam ak ndaw ñi ak jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo kalti jamono kalcee ci jamono modernisation bi am modernité bi am tey ci jamonoy mondialisation bi kon li may njëkkee mooy l'islam kon ñu tegaale l'islam foofu ñu sukkandiku ci yéeg ci jeunesse bi lu leen feebarloo cause bi lan la jàngoro nekk ci jeunesse bi ñuy échec